yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa. bismillahi rahmaani rahim. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen baal xaq, tey suñu darsu tey ñëw ci ba'da salaam ak qabla salaam. fi ñu la digaloon nag ba'da salaam nga sëlmal fàtte ko lu mu yàgg-yàgg doon tey at la, maanaam si gàttal boo fàttalikoo ci sa dund ni mos nañ la digal ba'da salaam te defoo ko woon, da ngay daal di jàpp. bu fekkee amoo jàpp, bu fekkee ni tamit tiim mooy sa farata, nga daal di tiim, nga daal def ba'da salaam boobee. ba'da salaam nag moom du raw benn yoon, ndax dañ koy toroxalee seytaane, ndax foo ko fekk ndolleen rek moo koy waral. waaw mu ne nag la ngay wàññi bañ digal la sujjóot mooy lu mat ñaari sunna ba mu ëpp ko, ndax dañu leeral léegi ni la faaw rek nga bàyyi ñaari sunna ba lu ko ëpp. farata moom kenn du ko sujjóotal, ndax sujjóot da koo mënta defar. boo fàtte woon ab rukkoo ba sujjóot ba ràkka, indi def ga rek moo koy tax a baax, waaye sujjóot mënu koo defar. ngëneel itam ba lu ñu sopp sujjóot boo ko sujjóotalee julli ga day yàqu. lu ci mel ni xunut nga xam ni dañ koo sopp ci jullik suba. boo fàtte woon xunut boo ko sujjóotee qabla salaam rek julli ga yàqu na. kon lay tax ñu digle sujjóot mooy bàyyi ñaari sunna ba lu ko ëpp, ndax benn sunna dong donte dafa nekk sunna su dëgër bu ñu feddali, ndegam benn la rek du aaju woo sujjóot. nekk allahu akbar gu bokkut ak kabaru armal bokkuma sunna yi ñu feddali, waaye na bàyyi benn allahu akbar bu ko taxee sujjóot. nga bàyyi benn allahu akbar rek bu ko taxee sujjóot qabla salaam, julli gi daal di yàqu. waaye lu mooy nag yelu ak biral. yelu sunna la bu feddali, ak biral tamit ñoom ñaar kenn ku ci ne boo ko bàyyee ñu digal la sujjóot. kon boo ne benn sunna desu ko sujjóotal, danga say teg ni lu mooy yelu ak biral. خير من البطلان والهذيان واقرأ بوردك